spectateurs yépp di leen ziarata di leen ndokkeel di nuyu itam tabaraka allah kilifa diine yi nga xam ne ñoo ñuy dégg yépp ak yi nga xam ne ñoo ñu yabaat ñu ñëw fi dila delloo nuyoo ya imam tabaraka allah xanji bi. Jërëjëf oustaz Imam Munir Sam. Imam Elimane Jibril Niass, ñu ngi lay ziar. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ay di sow yi day nuyu di la ziar bu baax. Tabaraka allah di ci nuyu suñu xarit yi nga xam ne ci jeune di Serigne Babacar Serigne Mansour. Tabaraka allah di nuyu boole boo xam ne ñu gisee ko Xamle TV. Tabaraka allah di ñaan yàlla subhanahu wa taala nuyoo ci jàmm yàlla mën ko nuyoo ci jàmm. Di nuyu xarit yi ñu sàmm nga xam ne moom la ñu gisee ko jotaay bi. Tabaraka allah di initié ay ñëpp. Jërëjëf oustaz Imam Elimane Jibril Niass. Imam Munir, laaj bi tey mooy lan mooy teewaay bi fii ci Xamle TV? Alhamdulilah rabil alamin. Imam Jibril ñu ngi lay sant bu baax a baax ci laaj boobu nga laajte. Teewaayu tey nag boo ko gisee ak sama doom lay bi ma àndal suma xel muy Imam Jibril Niass. Te ñuy dox ci ndigalu suñu mag Haji Suleiman Diouf. Tabaraka allah teewaay bi du dara lu mooy collecte banlieue boo xam ne section bu Guédiawaay ñoom ñoo ko ayee. Tabaraka allah loolu moo war suñu ñëw fii pour xamle ko yëgal ko àdduna yëpp mu nekk loo xamante ne ci ndigal la jógee. Tabaraka allah muy xarit général de Tidiane kon su ko defee suñu teewaay ci li nga laaj. Loolu moo war a teewaayu tey nga xam ne. Jërëjëf Imam oustaz Mouhamadou Munir. Oustaz Imam Samb, yow li lay laaj mooy bés bi naka la demee ak kañ la yam? Tabaraka allah bés bi mi ngi am le 10 février muy samedi bi diine dellu see incha allahu taala. Mi ngi amee fii ci kër Serigne Mouhamadou Mansour si borom daara ci Guédiawaay. Ci golf nag un dende ak cité yu bëri cité Adama Diop. Tabaraka allah fa la bés bi war a amee ci teewaayu suñu kilifa suñu sëriñ suñu soppe Mam Alpha Sy monsieur Hadji Abdoulaziz Babax Serigne Halimane radiallahu anhu. Jërëjëf jërëjëf Imam Jibril Niass, ñu ngi lay gërëm bu baax ci leeral googu. Oustaz Imam Munir, ñu ngi lay laaj ci wàllu collecte bi naka la demee woon ak tamit ñan ñoo ko jiite woon? Tabaraka allah ak ma delluwaat baamtuwaat waxoon naa léegi ne collecte bi ki ko jiite mooy suñu mag mooy Haji Suleiman Diouf. Nga xam ne yëpp xam nañ ko ci kër maam a baax nga xam ku ne la tàmbale Cheikh Alhadji Malick Tawa ba ci ki nekk Thiat ñoom ñëpp lañu ko boole ci seen biir. Ndax lan doyloo ko ci njubam mbaaxam fidalam tabaraka allah ci kër Alhadji Amdou ba nga xam ne lépp lu ñu yëkkati ñoom cërale ko ci. Ndax lu ko jiitu am na ay cër yuñ ko cërale ñun ñu fekke ko. Suleiman moom moo ko jiite ànd ceeg nag rakkam yi nga xam ne wóoluwul ku dul ñoom mooy Haji Jibril Niass mii ak man mii Haji Munir. Tabaraka allah ànd ci aussi ak suñu ay doomu nday bu mel ne Haji Maso Haji Hassane Diouf et tabaraka allah ak comité ba nga xam ne ñoo nekk ca koñ ba. Xam naa bu ñu duggee ci wàllu woowu imam dina ci gën a yaatal mais moom moo ko jiite nag. Tabaraka allah te Mam Alpha ne ko doxalal ci li nga xamante ne ñëpp taxaw nañ ci. Tabaraka allah kon nag Guédiawaay bu kenn dem bàyyi leen et su ko defee noonu la demee. Ñu doon nag topp karawaange marché yeeg yëpp tabaraka allah kon ñu ngi ko laaje et macha allah ak cotisation yi tabaraka allah. Jërëjëf Imam Munir. Imam Niass, naka la collecte bi demee woon ak tamit karawaan bi ngeen jël ñan ñoo ko jiite woon ak tamit ci yan numéro ya ñuy jokkoog yéen pour ñi bëgg dabaatal mbir mi? Tabaraka allah ñu ngi dem di sant bi subhanahu wa taala. Collecte bi alhamdulilah rabil alamin
ni ko xaju ñu sambu waxe legi sunu mat al-hadji sulayman djouf tabarakallahu mom moko jité and ci ak mom and ci ak ñu wax aliou sall way and ci ak ñu wax hasan djouf and ci ak ñu wax tam sulayman si tabarakallahu and ci ak ñu wax haj massaw sayyidou ñu sambu mi tabarakallahu ñu nako yalla wolé and ci ak xalé yi ci and ak yépp nak diko doxal ci geñu way dimanche bu def ñu def caravan comme ko mëne waxe dug ci mbedd yi dug ci marché yi pour yeglé xew xew bi am ak itam laaj mbokk talibé yi seen ñaq ñu duggal ko ci juma ji comme nako mam abdou ali sida ba sako won ndax bari na ay borom yi xaliss ay borom doole yu taxawon paré pour liggéey juma ji waye dañu su boba kon ñu ñu yaatu ñu wara yaatu sa parce que ñepp la yéne aljana ni ci di ñew tay ak yi ñew ëlëg ak ginnaw ëlëg kenn ku nekk ci bu doole kan mo waxol lool sala jambal ci da wax ci sa tara am ci loolu mu sapp won nak tay mo nga khalifa general de tijan ak gane mo tok mu lancer appel ne kepp ku defoon na nga defaat ku defo du woon na nga defaat ngir du ñeen ci kar karaban bi daal ñi ci di dajé di waxtaan kenn ku nekk lu mo def ci tabarakallah ci woon nit yépp rawatina ñu ci gëdi wayi nak ak liko wër ñu su ko defé kenn ku nekk mu ci dugal dërëm ndax ngir mi dugga ci juma yi sa dërëm bu duggé ci juma tabarakallah képp ko ci jaamu yalla rek yu woon ci am yow mu ci dugal sa dërëm da nga mu toll collect bi dafa melna ñan yi yaakaar né ci yaan yi rek ñoko wara def lool tamit lool ñu ci léralé oustad né hakay comme li nga wax ni dédé lu ti yaangé ndax xam nga buñ ñaw an al masajid lillah fala tad'u ma'a allahi ahada kon ñepp ci lañ bokk té itam nak lu bax ñepp ko bokk kon dañuy wax né collect bi yamul rek ci tijani dédé té lo ci xamul moy et pourtant suñu mbokk yi nga xamna ñoo bokk diiné ji té bokku ñu tariqa bi ñom ñepp ñi ngi ci gor gor bi ci def pourtant seen ñak da xamal ni xew li ma lay jox filmé moy juma ji ñuy laaj collecte et serigne muntaka bashir bi nga xamne mo khalifa benn jëm lu mo ci jëk def pourtant 10 millions waaw kon yaakar na ko ko joxe na exemple pour ñepp ñu xamne ñepp ci bop yow kon nak lolu ñi ngi ci dalal loxo ñepp ndax kat tabarakallah انما يامر مساجد الله من امن بالله كون نك ياكارنا ني يونس بن علي الصلاه والسلام تمت واخنا لك كيب كو خمانتني تبخال لا يالا لو تول كان بيتي مو تبخال شاتو تي الجنه تا ياكارنا سا درم بو مي ييكتي تي داف موي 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 سا كاتان فيغا تول امانه يينه غلو كو اوب سوكو ديفه يالا فاي لا يينه بوبو كون موتاخ نيغي تي تالو لوخو نيب wax ñepp ñu def ci seen ñak li hadj jibril wax legi rek mo ci nek cheikh hadj abdul aziz sir radiyallahu anhu li la xamoo dañu dem ba jamono bo xamne yew day jafé ndax nit ñi fim toll ni pour ñu yëkëti joxé ta manam pousso len wala nga gëssam len du yomb su ko defé nak li ñu man ci amé lu ne ndax xam nga li nek ci liggéeyal yalla kon mo defé dal ñi lay wax ne do pour tidian di kessé do pour ben tariikha kessé do pour ben kurel kessé pour ñepp la ñepp kuy ab julit di wax ashhadu an la ilaha illallah yaangi ci bir tabarakallah lo am def ci lo xam wax ci lo man def ci ba lepp perfect parce قد ذكت من طيبها فجميعها طابت بطيب شذاها دار الحبيب قلوبنا تهواها دار الحبيب قلوبنا تهواها هيهات أين المسك من نفحاتها ما المسك إلا جيفة بدماها دار